ILIMANE Ndiaye, son vrai nom di ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye mi ngi juddu ci bisub le 6 mars ci atum 2000 ci dëkk bi di France, plus précisément ci benn gox bu ñuy wax Rouen. naa ne moom ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye papam ab origine sénégalaise la et aussi yaayam nationalité française la. naa ne moom ILIMANE Ndiaye dafa judd rek bëgg li nga xam ne mooy football. ba loolu nag ci atum 2019 moom ILIMANE Ndiaye ci la commencé football, plus précisément ci gox bii di Seine Maritime. bi nga xam ne moom ILIMANE Ndiaye jóge na Seine Maritime ci la rejoindre centre formation bu club boobu di FC Rouen. amoon benn xarañte ak benn intelligence de jeu bu extraordinaire boo xam ne ñi ko jege woon yëpp gisoon nañ ko ci moom. ba ñu bëri ci ay jege ñaaleem njortoon ne bis dana ñëw danañ dégg ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye fu sori ci wàllum football. waaye bi nga xam ne moom ILIMANE Ndiaye bi muy am lu toll ci fukki at ak benn ci la intégré centre formation bu Olympique de Marseille ci équipe des moins de 12 ans. mais malheureusement mujjul terminé formation boobu li ko waral nag mooy que moom ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye famille dañoo déménager woon France pour ñëw Sénégal. ginnaaw bi nga xam ne moom ILIMANE Ndiaye ñëw na Sénégal dafa rejoindre centre formation bu Dakar Sacré-Cœur entre 2014 et 2016. mais ci atum 2016 moom ILIMANE Ndiaye ci la delluwaatee continent bu Europe, plus précisément ci Grande-Bretagne maanaam Angleterre. bonjour madame et monsieur, j'espère que yéen nga am jàmm bu baax a baax. waat dal leen ak jàmm ci seen Histo. bu fekkee ne da ngaa intéressé wu ci wàllum histoire wala sax développement personnel maa ngi lay wax bienvenue yaa ngi ci seen bu baax bi. bu fekkee ne abonné go aussi maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi, c'est que c'est la seule méthode pour nous soutenir. ci noonu nag ci la am accord ak benn club bu anglais bu ñuy wax BARA nekk 5e division bu Angleterre en 2016. mais moom ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye mi ngi signé premier contrat professionnel ak clubam boobu di BARA, plus précisément ci atum 2017. ginnaaw quelque temps plus tard ci la benn club bu anglais bu ñuy wax Sheffield United intéressé wu ci xale bii di ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye. ci atum 2019 moom ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye ci la rejoindre club boobu di Sheffield United. année boobu ci la ko Sheffield United abalee benn club bu ñuy wax Histo United. mais ci bisu le 14 mars ci atum 2021 ci la njëkk a joué ak club boobu di Sheffield United en tant que joueur professionnel en championnat Premier League bu Angleterre contre club bii di Leicester City. waaye ci saison boobu maanaam saison 2021-2022 moom ILIMANE Ndiaye marqué woon na lu toll ci 7 buts ak 2 passes décisives. ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ ci saison 2022-2023 moom ILIMANE Ndiaye mu gën a wonewaat boppam gën a wonewaat ay performances am parce que ci saison boobu moom ILIMANE Ndiaye marqué woon lu toll ci 14 buts ak 11 passes décisives ci Premier League bu Angleterre. et aussi mu bokkoon ci joueurs yi nga xam ne ñoo doon influencé club boobu di Sheffield United ci Premier League bu Angleterre. mais plus précisément ci mercato marché transfert ci saison 2023 moom ILIMANE Ndiaye ci la am accord ak club bu français bii di Olympique de Marseille ci montant bi tollu ci 17 millions d'euros. waaye moom ILIMANE Ndiaye moo ngi marqué première bitam en tant que joueur bu Olympique de Marseille ci 7e journée bu Ligue 1 bu France face ak l'AS Monaco. moom ILIMANE Ndiaye bokkoon na ci ay rêvam jouer ak équipe nationale bu Sénégal. loolu taxoon na moom ILIMANE Ndiaye ci première saison professionnelle mu defoon benn vidéo pour wax que ne moom il faut jouer avec le Sénégal maanaam li bëgg-bëggam daal mu jouer ak équipe nationale bu Sénégal. loolu ñi ciy déggee ne Sénégal soriwul na loolu ci xolu ILIMANE Cheikh Bara Ndiaye. mais ci atum 2022 ci la ko Aliou Cissé convoqué ci match qualification CAN 2023 ak match préparatoire coupe du monde 2022. mais moom ILIMANE Ndiaye mu ngi joué premier matcham ak équipe nationale du Sénégal le 4 juin ci atum 2022. et aussi mu bokkoon ci liste ñi ñu sélectionné ci coupe du monde 2022 ak coupe d'Afrique 2024. kon gars yi excellent ci fin vidéo bi, j'espère que vidéo bi neex na la. si oui abonnez nga like partager parce que loolu rek nga ñu mën a soutenir.
bu fekkee ne mën nga koo partager sa benn xarit boo yéene mu xam histoire Ilimane Cheikh Bara Ndiaye maa ngi lay ñaan nga partager ko parce que loolu rek moo gën a mën a yaatal kër gi. kon ba beneen vidéo à la prochaine.